na ma boo demee naa ko gërëmal ki nga xamante ne monsieur le maire Maguette Wade ndax boo ko taxaw ba mu man li mu man tey waaye mi ngi gërëm waa Ngaye gépp di bég ci ki nga xamante ne moo di promoteur bi ndax xam nga bàyyi fi ñëpp ñëw ba diwaanu Ngaye Mékhé ndax liggéeyam bu rafet ni ko yow laa tuddee lii di lamb ji bàyyi ba loolu yombul kon na comme que temps bi danoo xoj Mouhamed Thiam moo ngi gërëm ñëpp di kontaan di ñëpp di ñaanal réew mi jàmm di ñaanal ñëpp jàmm. mais boo demee nag ñu nuyu Pablo Fall moo ma gunge tey mu Alaaji Malick muy doomu Alaaji Malick Fall ndeysaan nekk koo xamante ni mooy doomu ndeyu Modou Lo waaye ku ne xam na ko ci lamb kon bu ñu ñëwee tey muy doomu Ngaye ni ñu maa leen di gunge ci drapeau président Mouhamed Thiam li ko war rek la def waaye Baye Balla doomu ñëy kenn du ko ñaanal rëy waaye dañ koy ñaanal guddi fan xam-xam bi ne woon ci baay bi xam-xam bu ko raw moom ci moom kon le jeune mara du peuple merci beaucoup Khadim Thiam doomu Mouhamed mi ngi ne la ñoo ànd jërëjëf yàlla yàlla def jàmm ci lamb ji jërëjëf macha allah jërëjëf ndeysaan loolu am na solo ndeysaan drapeau Mohamed Thiam moo nekk noonu ndeysaan président production mi ngi noonu. loolu sama dëkk la Ngaye waaw. waaw Ngaye Mékhé. waa nit ñu baax a fa dëkk. waaw bilaay dafa ay borom yi xam-xam dëgg la. ay nit yu sell. bilaay ndeysaan waa Ngaye Mékhé ñu ngi leen di nuyu. am na ku rek yoon am ku rek dëkk. waaw am ku rek Matar. ndeysaan. am ay yeneen dëkk yoo xamante ni ñu ngi foofu ca biir Ngaye. ca biir Ngaye. waaw boo bëggee daal bu baax bu rafet. daal Ngaye. faaw nga dem Ngaye. waaw maa leen may loolu yéen waa Ngaye. ndeysaan maa ngi lay nuyu. waaw Baye Balla maa ngi sant yàlla baax maa ngi nuyu baax tamit leen sant leen gërëm baax tamit di sant yàlla di julli seen sant samay waajur di sant waa Kër Massar bu baax du nuyu ñëpp ñi nga xam te ñu ngi jàppale Boy Melax ñëpp nga xam ne ñu ngi ñaan Boy Melax maa ngi sant leen gërëm waaw damay wax rek li may wax nag bariwul quoi mooy dama war a jox combat ma bëre mbëri dañ ma war a nangu ma bëre ak moom mais da nga gëj a bëri wala. non Petit Kona laa mujjee bëreel mais saison bii ñu jàll la quoi dafa jot tamit ma bëriwaat quoi ndax waa Kër Massar boobu léegi dañ ma soral combat mais adversaire yi ñooy daw 4 adversaires yi ñu ngi delloo sama avance te dañ nekkul yoon gars yi dañu war a jëlee dañ ma war a jël mu bëri quoi Modou Anta mi ngi nii amul combat nan ma ko ñëw a bëri ak moom ah ak. ban Modou Anta bu Thiès. Modou Anta bu Thiès na ñëw ma may ko sens. da lay lem de. déedéet bu nen de mënu maa lem boobu ma doole dàq ma bëre dàq ma xeex noo yooyu bëre gars yi ñoo war a yooyu ñu bëre man damaa sonn soog di xaar donte maa ngi seen métier maçon laa damay liggéey sama sànce mais tamit damaa bokk ci làmb dañ ma war a ma jël ñu bëre waaw maa ngi woo ñëpp nag même mama yaa mii waroon ñëw ñu bëre ma may ko chance mu ñëwaat gàmmu gay na ñëw ñu bëre ah gàmmu gay na ñëw ñu bëre mais gàmmu gay diisul. gàmmu gay diisul baax na. diisul. double moteur na ñëw may ko chance. kan si. double moteur na ñëw may ko chance. yow yaa koy may chance. bilaay maa koy may chance. maa ngi ak 11 victoire. waaw. maa ngi ak 11 victoire si làmb. ndeysaan. waaw merci beaucoup jaajëf. 9e combat de la soirée moo nekk ci digg gi. waaw mi ngi noonu ci biir géew bi Baye Balla Mbuub. waaye ci moment boobu président production mi ngi toog. nga xamante ne Amadia tey da koo war a sargal. ndeysaan. fii ci biir arène nationale. Amadia def na la mu daan def. Amadia def. ginnaaw buñ la nuyoo. ndeysaan Catalina borom King. Catalina borom Yeewi. Catalina borom Tampico. jërëjëf. di nuyu téléspectateurs yëpp. tey ñi ngi félicité Amadia bu baax ci journée bi. tey dañu ñëw nag pour ànd ak promoteur yëpp sargal sunu yaay Catalina. Catalina la ñu bëgg a sargal. parce que gis nga bi may ñëw ak bi teraanga ji ñëwee benn la. ba pare mu ànd koog promoteur yëpp durant saison bi yëpp. kon kooku itam ci lu tuuti rek war nga ko jël ci sa temps dal di ko sargal pour wan sénégalais yi ne ñun ci sunu xol fond de cœur di remercier nañu ci madame Catalina parce que du fi nekkul woon promoteur yu bari xadi nañu promoteur yu bari dem nañu kon maman Catalina ma transfert Bantamba TV ñu ngi lay remercier di la ñaanal jàmm di wax ne daal sénégalais yi nañu ñaanal Catalina di ñaanal usine bi Tampico. mais yaa ngi xaar beneen journée. maa ngi xaar beneen journée le 18 avril war na ma ñëw ci diggante professeur Mané ak Tidiane Faye numéro 2 ak sa combat espoir boobu nga ci dugal. booy daaf ak adversaire am ak yeneen comme ak yu bari yoo xamante ni. loolu la kañ la. le 18 avril. encore maa ngi ñëwaat ci même avril boobu di ci pare combat booy Dakar ak adversaire am xam naa dans la semaine. yaa ngi koy utal adversaire. waaw man naam dans la fii ak 3 jours. ñu amal ko adversaire pour mën a vider combat boobu incha allah kontaan nañu bu baax. ñu lay kontaane bu baax. merci beaucoup jërëjëf. da ngaa baax nekk jàmbaar. kenn du yéen. bëgg Bantamba TV. Bantamba sunu télé la sunuy mbir la en tout cas Prési production kontaan na ci yéen bu baax. kenn du yéen ñu lay kontaan. jërëjëf. ñu bàyyi la ak Amadia. Amadia waaw. ma dox. ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
ndeysaan mbokk yi ñaari xale yi ñoo nekk noonu ci diggi géew bi. arbitre bi mi ngi waaj a siffler combat bi. mbokk yi booy laax la ak booy yëmbal. ndeysaan mbokk yi arbitre bi wax na leen li làmb nangu ak li làmb bañ. lan la leen wax nee na leen sifflet moo leen di boole. waaye sifflet moo leen di takkale. mbokk yi arbitre bi sifflet na combat bi. li la dandakum. dandakum danda sore la. ndeysaan ñaari xale yi. booy laax moom moo féeti suñu càmmoñ. booy yëmbal moom moo ñu wan ginnaaw. may jabar de. comment koy may jabar. ñoom ñaar ñu ngi doon tëj ci suuf. Boy Laax ak ñi nga xam ne mooy Boy Yëmbal. ah Boy Laax boobu ba léegi commentaire yi gars yi ñu ngi koy nuyu. waaw Boy Laax mooy bëre combat spécial bi noonu. ñoom ñaar ñu ngi noonu ci géew bi. ñoom ñaar lu gum daja nañu. laa ilaaha illallaah jeex na. wala dara amagul. dara amagul day jeex wala. Boy Yëmbal wër na ko ndomba. Boy Yëmbal wër na ko lomba. Boy Yëmbal wër na Boy Laax ndomba. laa ilaaha illallaah. Boy Laax génn na ci. waaye na jeex jeex na. ku daan. jeex na Boy Laax daan na ko. waaye Boy Laax bi. Boy Laax daan na. waaye Boy Laax bi. tuur na ko soow. Boy Laax bi. ay Boy Laax tuur na ko soow. Boy Laax daan na ko jël bu rëy. waaye Boy Laax mi mbër la de. Boy Laax boo ko gisee ak ni mu tuutee da nga naan dafa néew doole. commentaire bee ma lay nee na mbëri xaw ma fu ñuy jëlee seen surnom yi. non moo ma jaaxal Boy Laax waaw boo demee daa bëgg a laax rek. boo demee ngénte lu am ca koñ ba. mu lekk juróomi plat moo tax booy tuddee ko Boy Laax. ndeysaan. mais Boy Laax mënul am beneen tur. Boy Laax waa tur la Boy Laax. Boy Laax rek. ah waaw Boy Laax yàlla. garaawul. est-ce que yaaja daawul jaay laax. déedéet. yooyu yëpp mën naa ne. dama yaakaar ne dafa mën a laax palaam la. waaw waa par juróomi plat lay laal. waaw xam nga dafa am booy yoo xam ni. waaw dañoo nekk ci koñ. dëgg la. tudd rek la ñuy wër. day am. tudd bu am. waaw ñu laal ñeenti palaat mbaa juróom. waaye sama xel dem na ci Diouf. Diouf noonu la mel. Diouf man. Diouf men. doomu nday seen. waaw Diouf men. Diouf men. le grand gardien noonu la mel. Diouf góol. gardien Jokko. waaw gardien Jokko. ah Diouf nuru na ko maanaam ñam suukar la bëgg. ah Diouf xam nga ni Diouf Diouf bëri na attaquant ko. la woon. attaquant la woon. jékki-jékki bàyyi ko dem góol. dem góolu. te yàlla. ak a bëgg laax. mais nag góol dinaa la wax benn affaire de. may lan kenn dàkk ko ci réew mi. waaw dëgg la. le grand gardien. sigil na ma ba taay sigil na ma ba taay. xale bu ndaw la. waaw xale bu ndaw la Diouf. te bu taxawee ci camp yi nga xam ne kii ndaanaan la. waaye Diouf a jox ko bàyyi waay. ndeysaan. te pourtant ma bu ko neexoon bëre. nekkoon na mbër sax. sunu jarbaat la yaayam sunu mag la sunu xarit. ndeysaan ndeysaan. yal na yàlla dooli la jàmm. et puis yal na nga signé nekk pro. waaw pro lañ lay ñaanal. pro incha allah. aca mbër. mbër ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di fay ginnaaw bi ñu sant yàlla jur si yonent bi xam nga di sant suñu ñaari waay